Baye Serigne mu mel ni maanaam dafa mel ni garab yi xanaa ñi nga xam ne ay mag ñoo koy gën di jëfandikoo wala déet. waaw mag ñeeg ndaw yi yëpp parce que feebar yi dafa bëri ndax lekk yee baaxatul léegi. waaw comme lekk yee baaxul moom. feebar moom yëpp. na ma jàppoon ne garabu kii de ay 100 ans yooyu ñoo ko war a jël wala déet. déedéet. wax dëgg yàlla. waaw garab la yoo xam ni képp koy jël ku ne bu fekkante da ngaa am jafe-jafe moom dina la woon ginnaaw ci kàttanu suba parce que mag ñi dañ koy jël ndaw yi dañ koy jël. joxeaatal sa numéro. 77 la 110 18 91 wala 76 648 36 30. nga ne ban numéro lañ la mën a jotee Baye Serigne. 77. waaw 110. waaw 18. waaw 91. 77. waaw 110 18 91. ku woote jotul na bàyyi message ci whatsapp bi. incha allah ban moo ci am WhatsApp Baye Serigne. ñaar yëpp am na whatsapp Tigo bi 76 la. 648 36 30. même boobu tamit. Orange bi. 77. waaw 110 18 91. loolu leer na nañ ñi kon képp koo xam ne rek jógee na fii ci rajo bi rek boo ko wootee rek da nga mën a jot Baye Serigne nga wax ak moom mu tegtal la fa nga ne wala bu fekkee da ngaa sori ma garab yi am na ñoo xam ne ñi ñoo koy jël ba fa nga nekk ñu indi placé la ko nga jël ko bu boobaa nga daal di jël sa téléphone nag woo Baye Serigne na ko macha allah li ma doon saafara moom saafara te loolu moom man mii di wax yow it gis naa ci ay résultats yoo xam ni tabaar fakkàlla ndax keroog ba ma fa demee rek wax dëgg yàlla am gis naa ci ñoo xam ne ay kilifa lañ te woote nañ wax ci garab yi li nga xam ne bii man keroog moom dama na Baye Serigne moom musuma gis lu mel nii maanaam ay kilifa yoo xam ne ñooy woote maanaam wane na garab yi moom wax dëgg yàlla am tabaar fakkàlla loolu moom ci garab yi Baye Serigne yii laa ko gisee kon daal mu mel ni daal képp koo xam ne daal bëgg ngaa faju daal dawal nga seeti Baye Serigne soo woote ci numéro yooyu ñu la wax rek da nga ci mën a jot boo ci xoolee nag numéro ba rëcc la nag wooteel rajo Baol Média rek bu ko defee rek moom dañ la mën a joxaat numéro bi nga mën a dem ci Baye Serigne bu ko defee foo mën a nekk rek dana la mën a fekk foofa jox la garab yi Baye Serigne yaa ngi ay éléments yoo xam ne moom boo wootee rek moom balaa fat ñu daal di ko dem yóbbu. waaw foo mën a nekk incha allah boo wootee def sa commande. foo mën a nekk ci Sénégal dina la ko indi. léegi mu mel ni Baye Serigne nag bu fekkee nag koo xam ne kii nag dafa bëgg a yëngu ci garab yi nga xam ne moom da cee bëgg a ñëw rek pour maanaam jël ci maanaam dem di kiyaat parce que dafa mel ni am na ñoo ci xam ne fi mu ne ñu ngi ciy yëngu bëri na trop waaw am na koo xam ne ngi fii bayal bi ko jëmb sàll waaw moom tamit moom day yëngu ci garab yi da nga ko koy jaay mu dem di wecceekuwaat daal waaw bëri nañu koy ñu ciy yëngu xam naa buñ demee ba pare danañ fexe ba garab yi des ci rajo Baol Média bii nag ndax rajo bi moom fii la lépp di leeree moom incha allah bii nii moom tamit dañ ko joxe prix en gros bii nii mooy garab bi bii nga xam ne moom daal mooy góor koo xam ne ki daal da ngaa bëgg sa soxna contact waaw bii la mooy bii maam boobu la bii gaaw a yegg lay dindi gaaw a yegg ñi nga xam ni simila saal rek ñu pare ci ñoom ñoo tax a jóg nga xam ne daal dana tàng jërë daal waaw macha allah dana mel ni mbàccam gerte waaw bu dee garab gii dañ ko jox tamit dañ koy def prix en gros ñi nga xam dañuy jaay jiwaat bu fekkante ne dañ koy jël tamit mën nañ ko jël prix en gros incha allah dañ leen koy oyofalal daal waaw ñu mën nga xam ne su demee daal dana ci mën a amaat dara daal garab yi ñu fi tudd yëpp daal dañ koy joxe prix en gros dañ koy jox prix en gros ñi ci bëgg a yëngu bëgg mu gën a yaatu mën naa ne mais mu mel ni Baye Serigne yow tamit noonu la Baye Serigne mu mel ni dëgg-dëgg yow fan nga dëkkee ci Tawfekh dëgg-dëgg nga xam ne koo jugoon tey war a ñëw seeti Baye Serigne Tawfekh fan ngay jaar waaw Tawfekh rek boo demee ba kii terminus tata bi waaw da ngay laajte mbedd école yi rek tout droit monument Baye Fall yi foofu laa dëkk mooy yoon bi jëm fee école yi waaw mu mel ni daal bu dee da ngaa jël 4 bi bu la neexee mën ngaa wàcc 3 déet bu fekkee ne da ngaa ñëw di xaar foofu 3 bi mën nga wàcc ci arrêt corniche belel bi daal corniche belel boo taxawee corniche belel waaw di xaar 3 bi waaw soo jëlee 3 bi maanaam day wàcc ba fi mu yem moom waaw nga daal di laajte école yi ana moom waaw après boo wootee rek dañ la jël si incha allah mu mel ne nag bu fekkee ne da ngaa jóge lu mel ne ay marché occasion ak yooyu mën nga jël 3 bi ndax côté boobu lay jaar waaw mën nga jël 3 wala bu fekkee mënoo ñëwit soo wootee fay livration ñuy livrer la ñu indi la ko nga xam ne daal boo ñëwee daal nga xam ne ko daa soxla garab yow daal li ki nga xam ne daal moom mooy jël moo lay indil garab yow yaa koy fay wala moom moo koy fay moom moo koy fay moo koy fayal boppam nga xam ne daal léegi boo ko paree rek naan ko daal nangam ngay fay ñu indi la garab yi nangam la garab yi jar dëgg la loolu leer na nañ kon rek mën ngeen a def rek 88 628 19 05 ndax heure baa ngi daw fi ne nii li ñu des ci ay simili bëreetul mën ngeen a def 88 628 19 05 ndax tey Baye Serigne daa xaw a tardé lu bëree xam naa ñu bëri ñu ngi doon wootee pour defe ne Baye Serigne ñëwul fekk Baye Serigne fa mu jógee moo xaw a sori ak yoon week ajjuma jëg yooyu daanaka oto yi day xaw a jafe loolu rek moo xaw a tardé Baye Serigne su ko defee rek képp koo xam ne rek mën nga woote rek mën nga def 88 628 19 05 88 628 19 05 bu ko defee rek da nga mën a jokkoo ak Baye Serigne fii ci rajo Baol Média su fekkee da nga am looy jàmbat mu daal di la ko leeral bu fekkee da nga ko soxla it garab yi am na yoo xam ne ñu ngi nii ci rajo bi nga xam ne boo fi ñëwee léegi mën nga daal di jël sa garab daal di dem faju daal di ñëw daal di woote léegi ne la ma doon jàmbat saafara na loolu it boo ko defee boo ñëwee rek mën nga ko am fii garab yi am na ci yoo xam ne mi ngi koy indaale mi ngi nii ma tiim yow muy garab yu baax yoo xam ne tabaar fakal la
su ko defee rek boo ñëwee rek da nga mën a woote rek nga daal di ci jot. kon mu mel ni Baye Serigne nag tey garab yi yow maanaam boo koy liggéey daa am ku lay jàppale wala yow rek yaa koy liggéey. waaw garab da nga am ay appareils yoo xam ne ñoo koy defar. man rek maa koy liggéey man rek kenn du ma jàppale ci garab yi. yaa koy liggéeyal sa bopp waaw. nga xam ne secret bi daal ñoom kenn du ko gis ku du ñooñu. waaw ndax daa am fay foto daal foo xam ne yaa ngi fay làqatu daal. waaw garab yi moom composant yi moom dama koy esthétique yu ne. waaye li ci am solo mooy limite bi rek. limite ni nga ko mën a defaree ba mën a faj nit moom man maa ko xam. yaa ko xam waaw mais man nëbb ma li may def moom. waaw ndax dama koy esthétique di ko dugal ci internet bi. d'accord waaw loolu moom xam nañ ko ndax xam nañ ne lii ngay def moom parce que ñu mel ne yéen it lii dafa am solo ndax kii am na koo xam ne kii mëgg naa saafara si nga xam ne ci wàllu yaramam la su gisee garab gi nga wax ko mu jël jëfandiku ca lam la cay fay rek amoo payam déedéet kon laqatu baaxut ñu war na nag rajo bi nag sa rajo la dëgg la waaw heure bu ne soo bëggee ñëw def publicité wala nga ñëw def plateau nga ñëw parce que xam ne yéen dong lañ fi nekkal dëgg la ndax rajo bi jëriñu lu du maanaam ñëw denc sa bagage rajo bi danoo sell la ko nga gis ci sa bopp rajo bi gis ci boppam loolu lañ ci soxla du dégg kon nag yàlla ñu ko yàlla suñu borom defaral dafa ñu tawfiix ak taysir tout tànk nga nag mu mel ni Baye Serigne yor nga soxna waaw yor naa ñaari soxna Baye Serigne moom yaakaar naa amu ko soxna sax kay am na ñaari soxna Baye Serigne sëñ Modou Baye Serigne mi daa mel ni Baye Serigne mi kilifa la de yaa ngi bëggaat beneen wala fi mu ne moom damay bàyyi ba ci kanam Baye Serigne daa bañ jonga yaa ngi koy déglu Baye Serigne jàpp naa la jonga ma yaa ngi lay déglu nungoo dama laa bëggoon a may keneen mais comme yaa ngi hésité garaawul naa bàyyi ba ci kanam tuuti waaw Baye Serigne jërëjëf Baye Serigne daal bii moom bëgg naa nga ñëwaatal mu ci Baye Serigne bii waaw bu dee bii nii waaw moom li ma la waxoon sànq moom moo ci moom sunguf la nii wala kii la déedéet pommade la pommade booy diwoo la da nga koy diwoo nerf sciatique lay faj moom lay faj ak siddit boo xam day bañ wala deret boo xam du circulé wala oom yoo xam day faral di léegi benn bii rek mën nga ma cee wax tey bu fekkoon ko soxla nii rek bu koy jënd bii benn traitement bi waaw lu muy jar prix bi waaw benn boîte bu dee traitement bi normalement war naa am 6 boîte 6 boîte xam na boîte bi moom da jar lan waaw mais bu jëlee benn bi bu neexee suñu borom bala moo jeex rek day gis résultat day xam ne daal kii moom bu ci continuer dem daal day wér waaw loolu taw feex la pourtant lii ñu lu mu kii bëri na de waaye xam naa daa mel ni Baye Serigne daa bëgg a dëxañ kii bi rek njëg yeeg yooyu mu ne daa mel ni njëg li moom ku wootee rek moom incha allah rabbi ci sa numéro rek waaw bu wootee rek incha allah damay bañ gars yi praté la de xam nga gars yi mën nañoo dégg ne Baye Serigne nangam daal defar pommade bi ne nangam kon loolu it war nga cee def jàngat ak maanaam moo tax ma def sama logo yi gis waaw médecine traditionnelle marabout mooy sama logo moo nekk nii waaw mais bii moom daa mel ni moom bépp bu am affiche rek waaw incha allah rabbi dina am fii affiche moom tamit dina am affiche da nga pareeku daal waaw mais danoo yàkkamte moo tax ñu moo def waaw mais yëpp day am logo comme nii rek xam nga logo bi gars yi fi ne nii léegi liy jaaxalatu leen da ngay dem ci machine ñu defaral la ko léegi parce que man defal naa fi nit émission mu pare affaire ba dox lool keneen jaar ca wet ga waaye numéro yi moom kenn mënu ko pirate waaw loolu la de mooy numéro 77 waaw 110 18 91 boobu daal ko ci woote daal man mi ba nii ni ñu ngi may pirate parce que am na ñoo ci xam dañuy jël samay témoignage wala samay bagage di ko jaxase ko ak moom waaw di ko mbubboo di wane ni ñoom ñoo am résultat yi waaw fekk man maa am résultat yi dëgg la waaw noonu la fa demee moo tax loolu dafa jar a yaatal nag ci rajo bi moom mu ngi fii moom du jeex ngoog waaw dëgg la waaw fii moom téléphone bi moom am na lu ma ci dégg keroog moom bu ñu ko tegoon fii moom réew mi toj waaw te ma ko génne loolu moom bu jàlloon fii moom réew mi toj moom xam naa mu mel ni suñu technicien bu mënoon a ñëw rek da nga koy jox benn affaire rek mu kiyal la ko rek xam naa da ciy am solo léegi rek su ko defee technicien bi rek comme kii nii waaw daa mel ni technicien baa ngi ñëw xam naa mi ngi ñëw da ngay xaar mu ñëw rek bismillah waaw bu ko defee rek mu daal di la ko num tudatal Baye Serigne lii dafa am solo lool ndax lii nag nit ñi moom xam nga tungu du teew ñu netaal waaw moo tax lii da ciy am solo lool bu ko defee rek mën a jàll rek témoins yi gën a xam ne Baye Serigne daal Baye Serigne moom wax dëgg yàlla am garab yu baax a baax la yor lool waaye mu mel ni Baye Serigne doo def wàllu ñaan de yow déedéet duma def wàllum ñaan waaw dafa teel ci man moo tax waaw parce que am na ñoo xam ne nag buñ duggee ci lii rek kii at yi gën a kii daa am ñoo xam ne buñ duggee ci lii rek dañuy baal di bëgg a def dañuy bëgg daal di def loolu man moom Baye Serigne ñu lay ziar bu baax waa gën nga alhamdulilah ñu lay ziar bu baax a baax nakay tii nee dafa yéen a ngi jàmm waa Baye Serigne sa garab yi baax na de vraiment sa garab yi baax na maanaam fu nga kay waaw daa mel ni technicien bi daa war a ñëw fii sama wet nag bu ko defee mu gën a leer waaw dëgg la ndeysaan xam naa da du mën a kii du mën a leer ci kii bi léegi ma teg ko waaw léegi bu ko defee rek Baye Serigne mu mel ni rek xam naa ne rek lii moom dafa am solo ndax dañoo bëggoon rek ñi nga xam ne def nañ ci ay témoin rek mu jàll waaye xam naa suñu technicien bi dafa nekk ci kii bi waaw bu ko defee rek
waaw Ba Serigne ñu ngi lay ziar bu baax baa yaa ngi jàmm waa gàncax alhamdulilah ñu ngi lay ziar bu baax a baax naka it nee na yéen a ngi jàmm waa Ba Serigne sa garab yi baax na de waaye maa sa garab yi baax na war na maanaam fu mu ne kay léegi fu mu ne kay maam ji lépp jàmm maanaam garab yi baax na trop trop barke Rasulullah garab yi baax na moom waaw maa ngi sama bopp bu baax a baax fu mu toll nii waaw maa ngi sama bopp bu baax a baax fu mu toll nii waaw waxuma dara waaye maanaam fu mu ne seere bi maanaam defal seere bi maanaam def fu mu toll nii rek moom seere moom sonaloon waaye fu mu toll nii maanaam dañuy te garab yi baax na saa bu ma xëyee dem danaa dem dus saa bu ma xëyee naa dem ma nag ma xam ne ma sa garab yi baax na moom trop maa ngi sama bopp bu baax a baax moom soxna si moo xam na soxna si maanaam ku ma seqal moom da nga xam ne maanaam am na lu may laal moom ñett laa yor waaye képp ku muy seqal rek da nga xam ne maanaam yow mii moom am na looy jël baax na jërëjëf Baye Serigne jërëjëf. waaw baax na Baye Serigne rek mu mel ne xam nga lii rek. bu ñu mujjee jóg fukki dem laa ko juddoo waaye nag moo xool laa dem nag moo xool laa dem dama ko war ci maa bàyyi ba may xëy na fi jotee ma dégg ba pare laa ko raxas ba mu set léegi ma diw ci tuuti comme ni nga waxoon rek tuuti laa ci diw ci bëccëg gi ma xaw naa tàng tuuti rek waaye si ngoon gi mu wërte waaye bu ma ñibbee ci ngoon mu ñibbee ci ngoon dama xaw na maa def musiba mu ñibbee ci ngoon dama wax barke Rasulullah bu ma ñibbee ci ngoon maanaam ki ma seqal ki ma xewoon dafa ne moom maanaam comme ku la ci ay garab waaye nag ma ko jox dama xew bu jëlee garab yi man ko dafa am ku ma ko jaay waaye mënu ma wallahi asib def ma maanaam kii de danaa ko neexal barke Sëñ Tuubaa. waaw baax na Baye Serigne wax dëgg yàlla loolu doy na sëkk rek ci li nga xam ne mooy témoins yi parce que àdduna moom lii rek moo fi nekk nit ñi moom dañoo dem ba toll foo xam ne gëmatuñ kenn képp koo xam ne kii ñi ngi lay wax da nga naan man de jënd naa garab ba sonn parce que li ma lay wax nii sax am na ci ñoo xam ne ñi buñ la boolee ak ñoom la lay njëkk a wax mooy na sama garab yaa nga fees de li si kër ga naan naa ba sonn jëriñu ma dara xam nga daanaka boo gisee jamono ji Baye Serigne doy waar léegi mooy xam nga kii lii mu def nii am na solo parce que moom def na li nga xam ne gis na ko wax na ci te yàlla tax man xam naa ne téléphone bi mi ngi toj mais xëy na loolu incha allah dana gën a yaatu bu soobee yàlla waaye li ci am solo daal mooy lii moom lu wér la loo xam ne moom képp koo xam ne am nga lu lay metti soo joxe seeg Baye Serigne bu soobee Sëñ Tuubaa moom la ngay saafaru dina faj xam naa ne amul kenn koo xam ne kii da nga lekk ab dërëm moom te la ngay saafaru du saafaru loolu nag dafa doy sëkk ndax man mii di waxee yow am na ci loo xam ne xam naa ko bu baax a baax loo xam ne teg naa si sama ba leen gis naa ko leen am na ci loo xam ne jëfandikoo naa ko xam naa ne lu baax la loolu moom awma ci lu may werante kon kooku man sama wàllu bopp rek li nga yor moom xam naa ne lu baax la ndax it lii ma def nii bëriwut ñu ma koy defal maanaam jël nit wala ma toog nii rek war na jël sa garab gi rek te def naa ne li ma lay woo ci téléphone di la jox ay nit bëri nañ waaw te it waaw confiance bu ma gis ci yow ak garab yi doy gu ma doy moo tax su ma gisee ko am feebar boobu dama koy woo jox la ko wala ma jox ko numéro na ko woo ko te def naa ne bëri na ñu lay woo di la wax ci lu mel noonu waaw mi ngi noonu kon nag la ci am solo rek képp koo xam ne daal am nga problème mu feebar bi daal nga daw seeti Baye Serigne xam naa daa mel ne nag li ñu dese ci waxtu moom bëreetut xam naa rek bu ko defee ñu xool bu fekkee ne am na koo xam ne rek mi ngi yëngatu su ko defee rek ndax fi ne nii heure bi yaa ngi jot na daanaka ay simili yu néew moo ñu dese Baye Serigne su ko defee rek ku bëgg dugg rek mën nga def 88 628 19 05 bu ko defee rek ñu jël ñaari auditeur wala ñett rek bu ko defee ñu daal di wàccee suñu antenne ndax xam naa ne heure bi jot na sëkk ndax xëy na sax wax dëgg yàlla am dañoo tardé lu bëree bëri waaye nag li ñu waroon a jàllale lépp daanaka jàll na Baye Serigne su ko defee Baye Serigne lan ngay wax say client waaw di leen wax rek ñu gën a topp traitement yi di gën a topp rek traitement yi ak di ci gën a concentré wu rek te xam ne garab yi moom amul morom waaw garab la yoo xam ne dañ koo saytu bu jaar yoon li ci war lépp def nañ ko ci wax dëgg yàlla suñu borom tamit def na ci barke boo xam ne képp ko jëfandikoo ci kàttanu suñu borom di nga am li nga xam mooy résultat waaw ak mboolem feebar boo xam ne sonal na la lu mu la sonal ak lu mu yàgg ci yow garab yi moom ci kàttanu suñu borom soo ko amee di nga am résultat waaw muy garabu góor yi muy garabu ndoxu siti mi muy garab yi faj amérique muy garab yi faj ay asma ak ay fat ak garab yi nga xam day faj sinusite lu mën a yaaf ak bët yoo xam dafa am cataracte garab yooyu yëpp daal suñu borom dogal na ni ñun am nañ yëpp macha allah ak garab yi nga xam day faj télé ak góor goo xam tam awraam dafa commencé di reculer di dellu am na garab goo xam ne awraam dafa ndaw waaw dafa ndaw waaw loolu dafa am loo si diw wala bu fekkente ni da ko judduwaaliwul nag laa bu fekkee da ko dab dañ koy faj ba mu wér pelej waaw bu fekkente ni tamit voilà waaw daa mel ne am na mbokk mu nekk ci ligne bi salaamaaleykum waaleykum salaam bu baax Baye Serigne waxal ak moom salaamaaleykum wa rahmatulah sëriñ Diop ñu ngi ziar bu baax kooku ñu ngi ziar Loum sëñ Loum ñu ngi ziar bu baax ñu ngi ziar alhamdulilah naka coono bàyyi ngi ci jàmm
ñu sant baax booba tey maa ngi tànn da express ne boo ci wàññee du jàll mu leen a jël. waa xam naa ci réseau bi lay doon rek. problème mu technique la rek. damaa jël ak réseau bi ak yooyu booba tey may tànte ba. dëgg la bëri na ñuy tànte sànq ba léegi waaye pour ñu dugg problème la. waaw macha allah ñu ngi rafetlu émission bi wax dëgg yàlla. waaw voilà macha allah lu mu daa nekk ku baax lool. wax dëgg yàlla li ñu fi wax lépp moom. dëgg la mos teg bëtam la wax dëgg yàlla. wallaay dëgg la mos wallaay dëgg la. li may wax rek Baye Serigne moom yaakaar naa waxuma la garab yi mu jox ma sax ne bu tigoon suul jox ma sax man lu mu ci wax dama ko jël. dëgg la mos wallaay yaa baax rek. xam loo xam ne si moom xol mooy lépp xol mooy nit quoi. dëgg la wallaay ndeysaan yow yaay lépp yow yaa baax rek. waaw te wax dëgg yàlla xam naa ne sa xol ni mel ay li ñuy jaay loo wax loo ñaan ci yàlla rek yàlla maa ngi loolu. wallaay dëgg la ndeysaan dëgg la mos macha allah wallaay yow yaa baax rek. moom wax dëgg yàlla yàgg nga ma ko jox ma ko yóbbu xam nga lu ko laa dëgg ma ko yóbbu lu ko di ko yóbbu wax dëgg yàlla ñu ma ko laaj yaa xam nga rek. wallaay. moom nit ñi moo xaw a sàggan la gis njëriñam waaye lañ ci war a taxawee rek di ko taxawee. dëgg la mos ndeysaan wallaay. mais gare moom lu ñu ci wax rek wax dëgg yàlla am na. wallaay dëgg la mos da ngaa baax rek. yàlla yokku wér gi yokku kattan. amiin yaa rabbal alamin. waaw yu moytu li yéen yëpp ci bëgg si naan moom la. amiin yaa rabbal alamin. amiin waay yàlla moom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. amiin macha allah kontaan nañ ci yow bu baax a baax macha allah. ci wax lépp am na lu ñu ci wax rek moom lu ñu ci waxul moo ko jël. dëgg la mos wallaay. waaw Baye Loum Serigne Loum. waaw yow dafa mel ni comme naa ne da ñu mën a jox ay résultats ci garab yi nga xam ne moom la Baye Serigne def bu ko defee nga yokk sa kaddu rek maanaam yow loo ñu ci mën a dëgg la ci li nga xam ne moom la Baye Serigne di liggéey ak résultats yi nga ci gis yow yàlla. wax dëgg yàlla man de ma koy jox ma koy yóbbu ba sama dëkk Louga di ko joxe. mais ba nii ma wax nii ma koy laajaat. ndeysaan dégg nga ko. kooku dem na loolu Baye Serigne am na solo. dëgg la ndax nit lii rek mooy li am solo. nit moom li ci am problème mooy saa boo jëfee ki nga jëf woon la li nga ma jox baax na. loolu comme doy dara doyu la. dëgg la kon nag ñi nga xam ne ñoom dañuy jël garab yoo xam ne bokkut ak garab yi Baye Serigne di la ko jox. soo ko mën a joxe nga ne bari gi Baye Serigne la te fekk woo Baye Serigne ba mu jox la ci résultat jàppal na ko garab yooyu di garab yi Baye Serigne. dëgg la Baye Serigne daal képp ku mu jox garab yow yaa jëlaat sa téléphone woo ko. mu xamal ko na ko garab gi gis naa ci njëriñ. ñi jëfandikoo ñëpp noonu lay demee. wallaahi kon képp koo xam ne daal ba nga cee jëfandikoo numéro yi nga xam ne Baye Serigne joxe na ko. jël leen numéro yooyu ngeen woote ci. su ngeen mënee waaw 77. 110. 110. 18. 91. 91. wala 76. wala 76. 648. 648. 36. 36. 30. waaw Baye Serigne comme ni ma doon waxee sànq rek ma yeggali tuuti. waaw mu mel ni ñi nga xam ne dañuy am awra boo xam day faral di reculer. waaw nga xam ne hémorroïde mën na ko war wala ndoxu siti. waaw dañ koy faj ba mu wér dañ koy traité ba mu wér. waaw ak ñi nga xam ni. dañuy am awra boo xam day faral di nooy. xeetu mel noonu yëpp dañ koy faj ba mu wér. kon mu mel ne Baye Serigne dafa mel ne heure baa ngi jeex tàkk fi ne nii daanaka ñu ngi dese 2 minutes rek. ñu may bàyyi la rek nga tàggatoo. waaw ñu ngi tàggatoo ak ñëpp. di santaan ñëpp rek di gërëmaan ñëpp rek macha allah. di ñaan sama borom defal ñëpp jàmm. mën nga ziare sa waa kër. waaw say ñu ngi soxna ziar sa yaay ñoom ak sa élément yi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi. waaw sama soxna Ndeye Ngone Ba. ñu ngi koy ziar bu baax di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ci mu ànd ak wér. di ziar bu baax a baax suñu kilifa gi nga xam moo fi ne. di sëñ Daam Ba. moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ci mu am wér. barke sëñ Tuubaa ndax moom lépp moom la. waaw di ziar baax suñu soxna tamit ku ci mel ni soxna Ndeye Adama Ndiaye ak soxna Ami Ndiaye ñu koy ziar baax suñu ñaareel di ziar suñu njaboot gépp rek ak suñu rakk yi ku ci mel ni Mouda Anta ak suñu maam Cheikh Diop ca Ndande sama rakk la suñu Fallou Diop ca Maroc ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar baax a baax ku ci mel ni Ndigal ak Mouda Anta ñoom ñëpp suñu rakk la ñu baax déggal ñu loolu macha allah di ziare waa kër gépp rek macha allah di ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm DG boo defee nga ñaar ko rek sëñ Modou Diop Thiat gis nga ko ndeysaan waaw suñu Cheikh Boussa tamit ci France moom tamit maa ngi koy ziar bu baax sama mag ji baax la moom xam naa bu ñuy bàyyi xel ak ñëpp képp ku ni safo rek ñu ngi leen di ziar ñëpp rek di ziar bu baax sëñ Assane Boussa ca Kuy waaw ñi war a ziar ñëpp bëri ñu waaye doonoo mënta lim ci bu ñu limee dañuy juum loolu moo tax macha allah directeur bi la wax ci moom waaw directeur bi moom macha allah ñaanal ko rek moom ñaan suñu borom yokk ko rek waaw jam am jam bu baax a baax yar bi ak teggin ndeysaan ak tamit ku xarañ la macha allah ci liggéey borom baax la kenn du moom barke Xaadim Moustapha macha allah yàlla na ko yàlla defal jàmm at mu bees mi sensé léppam sensé na ko ñun ñëpp gën a baax moom tamit dinañ ko jox ci garab yi ba mu am résultat incha ah allah sama DG fay dara ah kon DG da nga am te doo fay dara ah ñaari soxna la yor ñaari la yor baax na kon man maa baax ci yow xam naa kon rek Baye Serigne rek ndeysaan tàggatoo bu du tàggatoo rek daa la wat dinañ ñëwaat fii incha allah lu yàgg danañ jotaaj maa ngi yow kon rek ñu ngi nekk loon nag Baye Serigne rajo Bawal Média 88.5 waaw di nga ci ñëw bu ko defee rek mi ngi dëkk taw feex nga joxe numéro yi gaaw rek waaw numéro bi jeex na tàkk 110 18 91 mu ngoog
wala 76 648 36 30. mu nga jeex na tàkk 110 18 91. mu nga jërë ngeen jëf Baye Serigne ci rajo Baol Média. jërëjëf kontaan na.